jërëjëf sëñ Abo ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax ci bis bi nga xam ne moom la ñu jublu si di màggalu Serigne Souhaïbou daaw amaloon nañ jotaay bu mel nii ngir bëgg am leeraange gu ndaw rek ci li nga xam ne moo waral bis bi pour ñi nga xam ne xamuñu ko ñu ngi lay nuyu d'abord nga nuyoo ko mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñoo lay seetaan su ko defee ñu doog a ñëw si laaj yi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah waaw ñu ngi lay nuyu di nuyu équipe bi nga àndal yëpp di nuyu mbokk ji li ñuy seetaan yëpp ak mbokk télé yëpp di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di son Ramadan ñaan suñu borom def ñu tawfeex bañ matale mboolem digle yi mu ci digle te nangu na ci mboolem jaamu yi jaamu di am mbégte loolu ci dara leen ci fii ngeen ñëw tey di Daaru Rahman bokk nekk kër Sëñ Souhaïbou Mbacké waaye bokk ci kër yi Sëñ Tuubaa sañ ci doon bokk moom ci Tuubaa ñu am mbégte lool ci daal leen fi ànd ak tey yéen ci waxtu wi nga xam ne ñu ngi nekk di waajal màggal gi ñu baaxoo defal Sëñ Souhaïbou at mu jot kon nag ñi ngi am mbégte lool ci ngeen ñëw fekk ñu ci la sos màgg li ko waral mooy fàttaliku ak ñaan daanaka mooy solo si ndax fàttaliku moom képp ku baax ku mel ne Sëñ Souhaïbou ak lim liggéey ci kaw suuf kooku laaj na waxtu woon ñu koy fàttaliku ndax sunu moom dafa wax ne leen fàttaliku ndax fàttaliku dana jëriñ ki gëm waaye fàttaliku ay jikkoom it ngir jamono ji nga xam ne ku ne xam na ne bokk na ci li gën a tumurànk mooy li ñuy wax référence te moom bokk yi référence yi gën a mag ci côté bu ne kon nag fàttaliku jàngatal ay ak dundam tasaare ko yaakaar naa da nekk njëriñ ci réew mi yëpp ak it nag ñaan ko ndax ñaan moom suñ tubaab dafa wax ne bokk na ci liy jëriñ kii dund ak fi nekkatul moo tax ñu ko ci ñaanal waaye di ñaan ci barkeem it ndax yaakaar nañ barkeem ne buñ ci ñaanee boobu mën naa def taw mën na defal xéwal mën nga defal ak mucc loolu moo waral Serigne Cheikh ci mi nga xam ne moo nekk ci bopp kër gi xalifaam tànn bis bi nga xam ne ci la Sëñ Souhaïbou gane woon jamono mu nekkoon juróomi fan ci weeru koor ci atum xaama xalisasin tolloog 1917 ci njaareem bis boobu la jàpp ñu ko ci màggal mooy bis bi nga xam ne mooy dëgmal di juróomeelu fan ci weeru koor. màggal gi naka lañ koy amal. màggal gi li moom daanaka li ci ëpp solo ndax mooy la nga xam ne bu ñu ko defee dana jariñ ki tax ñu koy def mooy jàng alxuraan ak jàng ay xasaayit def ay salawaatu ala nabi waaye togg ay berne di ko jox ñi nga xam ne ay gan lañ waaye di ko jox ñi nga xam ne ay néew doole lañ daanaka du génn ñetti yoonu te mooy lépp jàng alxuraan bernde ak nag dimbali néew doole yi màgg daal lépp ci loolu jëm loolu it alxuraan xam naa liñ ci jàng ci ay lim moom bari na lool maa ngi koy wax da màggalu daaw rek lim ñu jàng ci màggal bi ñu ko xoolee ëpp na fukki junni kaamil yu tagal liñ jàng ci xasaayid moom kenn xam nu mu toll yooyu yëpp nag bu ñu ko dajalee dañ ko ci ñaanal waaye ñaan ci barkeem te yaakaar ni ñaan googu mën naa nekk lu njariñ ci réew mi yëpp. màggal gi ban année lañ ko commencé amal. màggal gi nag ñu ngi ko commencé njëkk def ci atum 1998 ndax Sëñ Souhaïbou mi ngi wuyu borom 1991 ba 98 boobu màggal gi sëñ bi amul ko waaye ginnaaw bi nga xamee ne jot na ndigal ci Sëñ Saaliw mu jox ko ndigal radiyallaahu taala anhu boobu moo nekk atum 98 ci la commencé màggal gi njëlbéenu màggal gi daawuñu ko def ci koor gi ndax booba sëriñ bi dafa gisoon ne koor dafa xaw a metti te dajale ci mbooloo it mën naa xaw a jur ay gàllankoor moo tax yéen ma yooyu moo taxoon mu tànnoon bu ñu waree ñu tànn bis boo xam ne dana yaatu bokk yëpp mën fee daje noonu lañ ko commencé woon waaye teewut nag fu weeru koor masanteeru boobu day joxe ndigal ci mboolem daara yi nga xam ne sëriñ bi sanjoon na ko commencé ko ci daara yi boppam ji ci kër gi ak daara yi kaamil ci dëkk bi yëpp diir weeru koor yi dañu daan jàng ay kaamil di ko jagle Sëñ Souhaïbou bu ñëwee ba war a jeex nañ suñ soog a def bisu màggal gi loolu
loolu def nañ ko ab diir yaakaar naa ba mu juumoon ci ñaari ak ñett daal yi mujj ci lañ commencé nag delloo si ko ci bis bi nga xam ne nag ci la mooy bisu boppam muy noonu ni ma ko waxee rek juróomi fan ci weeru koor ak nga xam ne moom léppam day koor ndax moom ni ko ñëpp xamee weeru koor ci la ñëw ci jamono ci weeru koor rek ci la wuy ji boromam kon léppam da weeru koor moo taxit nag sëñ bi jëlaat lépp nag delloo ko ci koor gi ñoo ko ci màggalal dafa ci defal lépp li koy defal. est-ce que du loolu moom moo tax kon ñu koy yamale ci bëccëg bi rek. waaw loolu it nag lépp nag day delluwaat ci ndax nit ku baax loo koy defal da ci sàkku ngërëmam baax ni nga koy jéem a dëppale ak bëggam te suñu sooy bu képp ku ko xam ne ku xawoon a wan ginnaaw yu bari ci àddina la ku sàmm woon na it te bu doon na bañ lool ab jaxasoo rawatina nag ay jaxasoo góor ak jigéen te gis nañ ne xañ na màggal yi màggalu bëccëg donte sax màggalu guddi yooyu mën na caa ñàkk waaye nag màggalu bëccëg daa gën a néew daa gën a yomb maytu moo tax na ñoom ñu jël lépp yemal ko ci bëccëg gi nga xam ne daanaka lépp du weesu yooyu ma wax rek muy jàng alxuraan mi ak jàng xasaayid yooyu bu guddee na kenn ku ne dellu fa nga jigoon lañ ci jub daal mooy sàmmonte gi ak ku bëggam ndax moom loolu moo doon ak bëggam daa bëgg lépp lu ñu koy defal rek wala lu muy def moom mu nekk lu sell loo xam ne lislaam kese lay doon waaye leneen du ci rax walla moo jublu waaye màggal gi bëccëg gi. gis nañ ne avant màggal gi daan ñëw comité de pilotage bi dañuy def ay waxtaan màggal gi yemul rek ci bis bi ren lan ngeen ci yokk. waaw comme ni ñu ko waxee rek am na benn commission culturelle bu fi nekk boo xam ne màggal gi jub see danañ dafa ay waxtaan yoo xam ne benn muy ci émission wala plateau yi nga xam ne danañ koy am ci rajo ak télévision yi dañ koy programmer am na ay conférence yoo xam ne dana am ren nag li ñu ci yokk mooy dafa am benn plateau boo xam ne daaw sax lañ ko commencé woon di ko def fii ci kër gi nga xam ne mooy ubbi màggal gi day fekk màggal gi des ayu bis boobu nag dañ ci organiser benn plateau boo xam ne dañ ci invité rajo local yi fi nekk yëpp li lañ ci daan invité nga xam ne dañ koy def direct ñëpp di ko jàllale bu ko defee nag buñ ci jógee ci boobu nag bi ba màggal loolu nekk ay émission ko ay yeneen waxtaan ren ji nag dañ ko yaataloon génne ko sax kër gi ndax dañoo bëgg màggal gi ñu décentraliser ko ba nga xam ne ñëpp dañ ci mën a jote moo tax ren ñu ngi ko yaatal commencé bu génnee ci kër yeneen njabootu seen soxna bi ba ren ji ñu ngi ko defoon ci ko soxna may mën a ñi nga xam ne mooy taw seen soxna bu jigéen fa lañ ko defee yaatal nañ ko ba yaakaar naa ëpp ci télévision yi jël nañ ko ba fi mu ne nii ñu ngi ko jàllale ci wax muy waxtaan yu am solo yoo xam ne am na fa yaakaar naa ñi ko siiwal ñëpp danañ gis njëriñ la loolu yi nag mooy continuer màggal gi am na ay conférence yu fara am ci bisu màggal gi am na sax bu fara am mooy bi nga xam ne sëriñ son bi ñoo koy organisé tam war a doon tey jii yëpp nag bu ñu ko boolee programme bu yaatu la boo xam ne jëm na ci wàllu culturel bi ngir yaatal màggal gi ak it nag ngir gën a xam ne sëriñ son bi mooy kan ak liggéeyam ba nit ñi gën ko xam bu baax a baax. sëñ Sonia bu ci lañuy laa bëgg ñu waxaat ci tuuti ci dundam gis nañu benn téere bu siiw boo xam ne man lu bari ci weeru koor sax laa ngi gis naafila yooyu ñu ne téere sëñ Sonia boobu man est-ce que moom benn téere boobu la fi bàyyi wala am na yeneen yoo xam ne nii mooluñu ko wala mel noonu. waaw de xam naa boobu daa gën a siiw rek ndax da ko bind ci langue bi langue li ñuy wax langue nationale muy langue bi ñuy làkk muy wolof moo tax mu gën a siiw. waaye bind na ci arab téere yu bare bare bokk na ci téere yooyu ñu wax ba xeetul muridina moo ko bind bokk na ci it moom soriwul ak xaru taxani xëy na day arab rek waaye lu bari ci xaru taxani da nga ko ci fekk bind bokk na ci it téere bu ñuy wax usulu tasawuf boobu moo ko bind boobu ci jàngale tasawuf ak ci ajoog bind na téere bu ñuy wax nayul la awtaar boobu it téere boo xam ne li ci bari li ci nekk ci ay ñaan ci ay naafila bari na lool bind na téere bu ñuy wax aadabu tilaawatul quraan bind na téere yu bari daal xëy na nag boobu moo ci gën a siiw yiit nag
yu bari mool lañ ko waaye mool gi dafa tasaaragul lool ñàkkul sax ay liggéey yoo xam ne suñ baa ngi ci ngir mën koo mool ba mën ko gën a yaatal waaye daal li mbind moom bari na lool ci ay téere. xam naa ne ñu bañ laa kii ci des ñu bàyyi ko yeneen commission yi nga xam ne ñoom ñoo ci kii lan yan kàddu ngay tëjee ak ban message ngay lancé. waaw kàddu yi ñu tëjee mooy xanaa di soññ mbokk daal yëpp ak mbokk jullit yëpp ñu waajal bés bi ci wàccaay woo xam ne dañ ci bàyyi wala xel toujours rek ni ma koy waxee ki nga xam ne moo tax ñu koy woote képp ku fi ñëw bàyyi xel ak bëggam xam ne moom li ko ñoroon mooy lislaam li ko yoroon mooy lu sell te baax kon nag képp koo xam ne da ngay jóg ngir moom te it la ngay def nga ci sàkk ngërëm moom war ngay bàyyi xel loolu baax a baax ndax lépp lu ko waay defal lu niru lu baax te dëppwul ak diine moom loolu doo bëggam ci ñu fi nekk lépp ci diine rek la nekkoon ndax koo xam ne dundam gépp da koo toog di jàngale ak yar dundam gépp da koo toog di jaamu yàlla di bind ay téere di loolu kooku lu baax rek ci la nekkoon kon nag ñu ngi soññi daal kuy ñëw nga bàyyi xel loolu boo dikkee la nga far a nekk muy jaamu yàlla la nga far a nekk mooy def lu baax kon ñaan loolu ñu ngi ci soññi bu baax a baax soññi nag di soññi nag di soññi autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk ñoo taxawaay yi nga xam ne war na leen ci màggal gi yooyu ñu matale ko ndax màggal bis yi de moom dafa nekk bis yu am solo ci yoonu murit am solo ci ñun ndax ki nga xam ne moo la boole Sëñ Tuubaa moom bisum doo ko yemale benn bis ñi ngi sant sax ci taxawaay yi jot def yëpp yaakaar naa ne mboolem loo xam ne waroon na ci bis bi te war leen ci yu bari def nañ ko am nañ yaakaar ne xañ na li ci des bu màggal gi yàlla yëpp dañ ko motale loolu ñu ngi sant waaye di leen soññ bu baax a baax di rawatina nag di ci sant bu baax nag ki nga xam ne mooy le gouverneur de la région de Diourbel moom am na ci taxawaay bu baax a baax waxtu ne ñuy jokkoo ci màggal gi ñu xam fu mu toll xanaa di ñaan rek xëy na li ci desaal ñu fexe taxaw ci ba loolu lépp mën a mat ni ko sëñ bëgg. am na benn question bu ma xaw a ñu ne sëñ Souhaïbou bu amul photo est-ce que loolu noonu la demee. am na ko nag am na bu desaal dañoo xanaa bugg ko woon la ñuy wax xëy bugg ko woon moom xañ yi amagu su néew sax xam naa ne photo bii ci gën a si bii ci gën a siiw nga xam ne mooy bii sii moom dégg naa ci doomam mu nettali ne muy Sëñ Fallu Mbàkke mu nettali ne sëriñ bi nee na ko photo boobu day ndax photo boobu ñu ngi ko photo Kër Abdou Khadir boobu bu ma juumul yaakaar naa bi soxna maam Xarim Mbar wàcc ab liggéey la sëriñ bi ne photo boobu ki ko photo bu nga koy photo de daa jàpp ne gisuma ko waaye gis naa ko waaye tey duma ko baal loolu ci teg waaw xool photo bi sax dana gis ni mu koy bàyyi xel te nee na ma lii bi nga ko waxee ak bi mu wujjee borom matul ñaari weer kon loolu lay wane ne moom photo mu bugg ko woon ndax ginnaaw nee na du ko baal xam naa daal photo moom bugg ko loolu nag ci ay xususiyaatam la ñoom nag ñëpp njëbatu Sëñ Tuubaa gi kenn ko dafa am nag sa mbirum bopp moo xam ne kenn fekkulu ca waaye moom photo moom bugg ko woon bugg ko woon ñaari bu ma saan gis ku ko yor sax da koy jël am na photo Sëñ Tuubaa boo xam ne def mooy boobu mu ànd gaynde gi bari na ñu ko yor ñoo xam ne Sëñ Souhaïbou leen ko jox ku ma saan gis ak photom ñaari da koy jël jox la boobu remplacé ko waaye photo moom buggutoon photo waaye jëmmi photo ji boobu la buggutoon nag te photo nag moom lislaam ji boppam moo ko njëkk a bañ yaakaar naa ku jàng téeram boobu ci boobu nga wax léegi muy xotul xay ni wax na ci sax ci mbirum photo muy nataal lu amuru bay wax naan képp ku ko def bu yoon xayamee